أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. ما شاء الله mbokk yi ñuy seetaan si suñu chaîne bi da xam-xam Alxuraan ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm. di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu ñi ñuy seetaan ci seen bi itam di leen ñaanal yàlla may leen tawfiix te faj seen aajo fajaale suñu aajo bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jiitu yàlla na leen yàlla xare àjjana. ñu nekk ci lali hôpital yi itam tëdd yàlla na borom bi subhanahu wa taala fëgg seen bopp. di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi yàlla mi nga xamante ne moo leen fa dugal yàlla na leen fa jëlee bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal ñi nga xamante ne itam ñoo ngi ci yoon yi di tukki wala ñu bëgg a tukki yàlla na leen sa borom bi subhanahu wa taala yóbbu ci jàmm. mbokk mi nag fu waay mën a ne tukki fa di fa wut alal di fa wut lu mën a doon yàlla na borom bi subhanahu wa taala yombal loola may la kàttanal dellu si sa njaboot ba jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi seetaan ci bitim réew itam ñu ngi leen di nuyu te di leen xamal ne macha allah ku ci nekk rek ñu ngi yëg sa tawat, ku ci nekk itam ñu ngi gis say woote te ñu ngi leen di ñaanal itam yàlla mi nga xam ne mooy fay yàlla na fay lanteeg yéen. ndax ñaare lépp loo xam ne sumb nañ ko rek wax dëgg fay lam daara yu ñuy tabax ak jumaa yi ñuy def suñ loxo lu mën a doon nag ñu ngi ciy dugal seen loxo. yéen itam wax dëgg fay lam mën naa ni yëf yi yéen a ko jàpp yéen a tax liggéey bi yegg si fii kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax di la gërëm. di wax itam ne doomu aadama bu nekk lépp loo def yàlla nga koy gis te yàlla rek mooy ki nga xam ne moo mën a faylante ak yéen. te dinaa leen dénk ne alquranil karim doon te nit dërëm bu la ca def na ko leer ne booba dërëm ñàkk ko ndax ëllëg dana ko fekk ci bàmmeelam te mën na ko layal ba yowmal xiyaam. kon nag mbokk mi nañuy jël alal yi ñuy yor di ko def fi nga xamante ne moom la ko diine bëggee. waaye yor alal di ko puukaree ka taxawaaloo ko caaxaane loolu amul benn njariñ. kon nag nañuy jël suñuy alal di góorgóorlu di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a am ca la nga xamante ne mooy lay borom bay joxe ca teraanga ya ci barkeb Seydina Muhammad. mbokk mi nag macha allah buñ gisee ñuy dénkaane kàddu yooyu dafa am ñoo xam ne dañoo mën a sonn ci ñun fuñ toll ñu ngi woote di laajte liggéey bi fu mu toll yëf yi fu mu toll di ñu laaj bu dégg bëccëg ngir bëgg ñu wax leen ñu mën a yëkkati seen dërëm def ca. loolu nag ñaare mbokk mi boo amee rek dañuy xam ne ñooñu ay jullit lañ wax dëgg fa am ñu ngi ci àdduna fees fi dell te bari na ci ñoo xam ne buñ sañoon tey ñu wax seen tur waaye nag comme ñaan nañ ne buñ wax seen tur dañ leen koy defal nañ ko bëggee. ndax doomu aadama bu ci nekk rek yaa ngi def te la ngay def bëgg nga ca yàlla kon boo sañoon sa tur duñ ko yëkkati. waaye jàpp leen dem mbooleem daara boo xam ne dugal na ci suñ loxo wala mbooleem dimbal boo xam ne ñu ngi koy dimbale doomu aadama jàpp leen du suñ poos ay doomu aadama ko yëkkati duñu ko jox ñu ciy dimbale ay doomu aadama. kon nag mbokk yi ñu ngi leen ciy sant bu baax surtout waa bitim réew yi macha allah ñu ngi leen ciy sant ndax yéen a ngi yëkkati seen xaalis di ko ci joxe guddeeg bëccëg surtout kaamil yi nga xam ne moom la ñu wàccee àjjuma bu nekk gis nañ ne ñoom ñëpp ñu ngi yëkkati seen loxo di ci def. kon nag loola wax dëgg fa lam jàpp leen ne seen bopp ngeen ko defal yàlla na yàlla faylante ak yéen. mënuñu woon ñàkk nag ñu tudd loolu ndax itam dañ koo gis. nit boo koy wax rek danga koy waxal lam def amul yitte wala jot di waxal kenn lu mu defut waaye képp kuñ fi sant gërëm ko rek wallahi jàppal ne yaa ko ci def. waaye waa bitim réew yi ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam macha allah yal na yàlla faylante ak yéen. di nuyu itam ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci réew mi ñoom itam macha allah gàcci ngalaama yéen itam yéen a ngi joxe seen doole fi ngeen toll. kon nag gàcci ngalaama yéen di leen ñaanal yéen tamit yal na yàlla faylante ak yéen. ñi nga xamante ne itam ñooy wasaare vidéo yi guddi ak bëccëg ba fu waay mën a nekk di ko xam di ko seetaan wallahi li ngeen man yéen a ngi koy def yéen itam. li ngeen mën a dimbalee doomu aadama yéen a ngi ci dimbale mooy yaatal vidéo yi ba nit ñi di ko mën a seetaan di ci jariñu. kon nag loolu rek ndimbal la doon te toxal bant bu ndaw ci yoon ba mënta lor kenn loolu rek liggéey la boo xamante ne borom bi ni mu koy fayee ëpp na. kon nag mbokk mi képp lu waay man rek te ban koy yokk rek di ca liggéey na ko def. ñu mën a partager li ñuy partager ñu mën a itam dugal vidéo yi ci beneen nit ñi di ko jot itam nañ ko def nu ko waay mën a defee daal ba nit ñi seetaan ku mën caa jariñu nañ ko def. woowuñ kenn nag si suñ bopp mbokk yi
waxuñ kenn itam ñëwal ñu defal la, waaye bépp secret buñ fi dugal wax ndigal lañ ko joxee nit bëgg ko liggéeyee noonu te mënta jot ci ñun kum dem itam bu ko liggéeyee mel na ne ñun ñoo ko liggéeyal, ndax ñun itam mënuñoo am jot guddeeg bëccëg di bindal nit. waaye nag ku yàlla def itam nga ñëw itam yàlla tobbale la ci ñun buñ la ko defalee itam ba tey baax na, waaye boo ko mënut a amit itam foo mën a dem ñu defal ko itam loolu baax na. kon nag mbokk yi bépp secret boo xam ne dugal nañ ko fi rek ñu ngi ñaan yàlla may ñu tal boo xamante ne dinañ ko mën a jariñoo ñun ñëpp. mbokk yi nag tey dañuy waxtaan ak yéen gannaaw bañ leen ko waxee muy ne waxoon nit ñi danañ leen indil semaine bi juróom-ñaari façon noob yoo xam ne bu ci nekk nit mën na ko defal boppam, ndax itam loolu lépp yombalal leen liggéey bi ba fu waay mën a nekk rek mën a liggéeyal boppam. kon nag loolu mbokk mi ndax itam su yor sa jafe-jafe di wër ku la ko fajal sëriñ bu ne nga dugg fa te yor loo xam ne mi ngi say bët nga mën ko defal sa bopp, loolu lañ cay wut moo tax ñu koy joxe guddeeg bëccëg ci seen bi bu doomu aadama yi mën di defal seen bopp. soxlawuñ ci dërëmu kenn, soxlawuñ ci ñaar dërëmu kenn, waaye fu waay mën na ne mën koo defal boppam defal sa bopp. fu waay mën a nekk itam mënoo koo def boo wootee bu soobee yàlla ci numéro bi danañ la ko jéem a defal te duñ la ca sonal, ndax itam sonal doomu aadama moom ñaanuñ yàlla def ko, ndax yàlla ñu njëkk a bind te yàlla waxal boppam ne tegul benn bakkan nu mënul, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. doomu aadama bu jëgg a jël nag teg sa morom lu mu attunut kooku yaa koy def waaye yàlla du ko def. kon nag nañuy woyofal yëf yi sama mbokk ñaankat yeeg fu nit mën a ne nay woyofal yëf yi doomu aadama yi di mën di jot ci yow di la mën di wax seen soxla, yal na ko yàlla def. mbokk mi nag tey lañ indi suma jumut ñeenteeli noob ci semaine bi gannaaw bañ indee noob bu ñuy def ci jën indi bu ñuy def ci pomme ak bu ñuy def ci defe naa bu ñuy def ci dugget na indi nañ ko démb jàppatuma ko sax waa kay mooy bi ñuy def ci yaakaar naa armeel xawma, waaye lu mu ci mën a doon daal noob yaa ngi doon bu ngeen ko xoolee da nga gis tey rek ñeenteeli noob. mbokk mi nag noob bii nii ñuy waxtaanee mbokk mi noob la boo xamante ne koo ko mën a def yaramam day tàng rek du am jàmm mukk lu dul dalaa gis, moo xam sa jëkkër la. moo tax bala nga koy def na la leer ne kii nga koy def danga koy takk, na la leer ne kii dangaa bëgg mu takk la, na la leer ne kii dangaa bëgg ngeen nekk ci jàmm. waaye boo ko defee koo xam ne jàmbur la ana yow ana man wallahi talaay danga ko bëgg mu dañ te du dañ, ndax la ngay def danga koy sang si sa yaram te nit lu mu xas ba sang si yaram jeex na. kon nag mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bala nga ko def. képp koo xam ne da koo jël bëgg koo def doomu aadama ngir lor ko wala danga koo bëgg a def doomu aadama ngir tàggale ko sagom, kooku de bàkkaar ba ci am yaa koy def, waaye man deewuma ko ca. ndax la may joxe lu ñama ca jublu mooy ñi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe bëgg nit takk leen mu mën leen mu jafe leen, wala am dañoo am jafe-jafe bëgg a takk nit mu jafe, kooka nag wax nañ ko ndigal ci lii bu ko defee yàlla dina ko ca may ndam. keneen ku ca bëgg a def leneen itam yaa xam, wallahi tallaahi day joxew ma ca ndigal, la ma joxe ndigal de wax naa ko, lu waaye def itam yaa xam. buñ ne paaka baax na trop ndax dana jëriñ liggéey ca wàñño, waaye jël paaka jëm ko nit foofu de kooku ku ko def yaa ko teg sa bopp. moo tax jëriñ nit ak dara baax na, waaye nag nañ koy jëfandikoo moo bon, moo nekk ci internet yi moo nekk faneen ak faneen. nit lépp lu muy nekk rek na xool lay jëriñ, waaye lay yàq man waxuma ko kenn. kon nag yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu niñ koy defee. mbokk mi niñ koy liggéeyee nag moom mbokk mi mooy dangay bind xuwaatim bi nga daaw ba nga bindee kon bismillahi rahmaani rahim daal di bind qul huwa allahu ahadu mbokk mi ba mu jeex. boo ko bindee ba mu jeex mbokk mi nga daal di bind xuwaatim bi nii ñu ko bindee daal mbokk mi bul ca yokk bul ca wàññi bindee ko nii. boo paree mbokk mi sama dun bii nag bala nga koo tëj fii nga dugal ci yow mi nga xamante ne yaay sàkku nit bëgg la, ka nga xam ne moom nga bëgg mu bëgg la, moom ngay bind turam fii mbokk mi. ka nga xam ne moom ngay wut mu bëgg la topp sa gannaaw di daw ba mel ne xaj, moom ngay bind turam fii mbokk mi nga def ko ba muy juróom-ñaari kayit. gis ngeen kayit ji mbokk mi juróom-ñaari kayit la, waaye kenn du ko bindee big nag mbokk mi suñ koy bind big footu lañ koy bindee, wala ñu bindee ko daxa boo xam ne suukar lañ ko liggéeyee. yooyu yëpp ay xeetu bind la yoo xamante ne encre bi day tuuru, waaye bind moo xam ne encre ba day des sa big ba kooku waxuñ ko. mooy nag mbokk mi dañ koy leeral. boo ko bindee pare mbokk mi bët bu set nga jël benn kayit mbokk mi nii benn kayit ngay jël mbokk mi nga di ko baxal ci ndox. boo ko dugalee ci ndox gàtt danga ko baxal ba ndox may bax ca kaw bay tëb mbokk mi. boo ko baxalee ba mu bax ba ndox mi tëb mbokk mi nga jël lii nag wala lañ koy wax mbokk mi ñu nekk ci àll bi ñoom xam nañ li may wax. nga jël benn bii def ci, gis ngeen juróom-ñaari doom lay doon, juróom-ñaari kayit ak juróom-ñaari doom, gis ngeen ko nii ñooy ànd juróom-ñaari kayit ak juróom-ñaari doom. mbokk mi bët bu set nga jël benn kayit guddi bu jotee ba leer la ne ki nga xam ne yaa ngi ko koy def leer na la ne ma ngay nelaw, ndax kenn du ko jàpp kuy xoole kuy nelaw lañ koy jàppee. nga bàyyi ko mbokk mi ba mu leer la ne ma ngay nelaw, wala mu wallu ne suuf sedd na guy ba waxtu nit ñaa ngay nelaw, nga daal di koy jël benn kayit bi def ko ci ndox mbokk mi baxal ko. ndox mi bu nekkee baraada ndox rek baax na, nga baxal ko mbokk mi ba ndox may seet sa kaw, nga jël benn wala bi def ca biir mbokk mi. boo ko ca defee nga bàyyi wàllu ko tuuti ca biir mu baxaale, nga daal di koy teggi mbokk mi. boo ko teggee nag daal di sotti ko ci siwo ut ndox mu sedd njaree ko ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko benn yoon mbokk mi. di ko def ba muy juróom-ñaari fan bu seet benn kayit ngay baxal def ci benn bii mbokk mi. day képp ku ko def nit juróom-ñaari fan dana la topp ci juróom-ñaari bis yi yàlla yëpp, ndax benn bis bi ñëw mooy ñëwaat rek.
altine yàlla yëpp yàlla dana ko si def mu topp la, dimanche yàlla yëpp yàlla dana def mu topp mu topp la ci, samedi di yàlla yëpp ak yeneen yu baax. benn bis boo ko ci sangoo rek layal na yeneen bis yi, yàlla dana def nag dootu la bàyyi ba yowmal xiyaama. mbokk mi nag buñ koy indi nag na nit ñi xam ne dimbale moo tax, waaye képp ku ci liggéey lu bon wallaahi baaluñ la ko te duñ la ko jéggal. kon nag mbokk yi nañ xam bu baax lañ say liggéey. loolu lañ leen andi loon tey mbokk mi, muy noob boo xam ne juróom-ñaari fan lañ koy liggéey ba sa juróom benn kayit ngay baxal boole koog la ma ànd ak noonu sangoo ko ba muy juróom-ñaari fan. mbokk mi ne boo paree koog dana la topp ba mel na xaj te kenn mënu ci dara. loolu lañ leen doon waxtaanal tey mbokk mi, di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf.